dañuy gis ne da ngay song Ousmane Sonko lu bëri. parce que men dafa am fu ngeen dajee wala dara. waaw mais xam nga Ousmane fi ñu daje dafa bari. waaw nee naa la Ousmane Sonko mënta def si réew mi lu ñu ump. fu ngeen dajee dafa bari. Ousmane Sonko ñun ak moom ñoo bokk ay gel. ah bon si Ousmane Sonko ñun ak moom ñoo bokk ay gel Ousmane Sonko boo gisee man respecté wu ma ko. mais parce que man dama gis da ngay song lu bëri. waaw ma looloo tax respecté wu ma ko nawloowu ma ko tegu ma ko fenn. da ngeen bokk gel. waaw dañoo bokk ay gel ay. moo tax respecté wu ma ko tegu ma ko fenn Ousmane Sonko tegu ma ko fenn li ma xam si moom bu ko nit ñi xamoon duñ ko teg fenn boo gisee ma ñeme ko dafa am fu ma ko teg. man loolu moomu jaaxal. waaw dama ko ñeme ay affaire yu doy dama waar ko ñeme yoo xam ne kenn ñemewu ko. dama ne Ousmane dama koo ñeme te buñ jàkkaarloo man ak moom wéet si néeg am na loo xam bu ma ko dëyee ne ko toogal fee day toog fee xam na man xam naa Ousmane xam na man xam na mais am na loo xamante ni sañu koo def mel ne dafa jóge si yàlla ji rek ñëw wàcc mel ne dafa yor message wala yonenti la te ñun ñu xam kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane mu sell mi lañ koy woowee. waaw loolu Ousmane mu sell di mi man maa ko wax loolu man maa ko génne sama slogan la Ousmane man dama koo xam mais li nga wax nii moo tax ma ñeme ko affirmation gratuite. waaw déggoo li bala dama ko ñeme toog ne dañoo bokk ay gel. dama koo ñeme laa la yomb aussi. dama koo ñeme li ma lay wax laa la wax Ousmane dama koo ñeme.